ñi ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi safoo suivre chaîne bii di VVTV ñu leen di dalal ci seen nouvelle vidéo tey nag dañuy wax ci journal de l'année comme ni ñu ko defee woon ci 2019 tey nag dañuy ñëw ci 2020 jàpp 2021 ñuy ñaan 2020 ñu doon ci bekkoor ak ñàkk xaalis ak ñàkk lépp yàlla bu ko 2021 wutu 2021 yàlla doon atum naataange atum barke atum xéewal ci mboolem population Sénégal bi ak fépp fu jullit nekk ku ne xam na ni 20 wala sax 2019 la tàmbali jàpp 2020 coronavirus bi bokk na ci li lëmbee ci réew mi mu njëkk a feeñ fee ci réewum Chine ca Wuhan nga xam ne seen population mi ngi toll ci fukki millions ngi doomu adama ak benn fa la feebar bii di coronavirus njëkk a feeñee di Covid 19 lëmbi àdduna bi kenn xamul saafaraam kenn xamul naka lay dalee nit ki wala dara avant ñu koy trouver xaw nañoo sonn loolu waaye yàlla mi dara tëwul borom kun fayakun fexe na ba karkaral ko ba wàññi leen ko ñoom Chine waaye mujj na tasaaroo ci réewu àdduna bi yëpp rawatina Afrique ñoom ñoo ci gën a sonn particulièrement Sénégal. ci jooju jamono Sénégal am na fa fukki doomu réewam ak ñett yoo xamante ni ñu ngi fiy daan seen doole ngir lan di sàkku xam-xam ci réewum Chine tiitoon nañ lool ci seen bopp ngir bëggoon seenum réew jël leen en charge génn leen ci foofu. li ñu bëgg mooy bu ñu mënee jëlee ci dëkk bi yóbbu ñu ci dëkk boo xam ne moo ëpp sécurité wala ñu yóbbu ñu Sénégal. ñoom it niñ tiiteewoon ci seen bopp noonu la seeni parents tiiteewoon ci seen bopp ndax état d'urgence couvre-feu yépp la seen waay tegoon ngir xeex ak mbas mi. wax la ne que sunuy doomu réew mee fa rek lañ ci jot a dégg tiital nañu mu dimbali ñu. waaye ba tey toppite amutoon ndax njiital réew mi nee na mënuñu woon a am moyen yu ñu jëlee woon gone yi indi leen ci réew mi ak fi pandémie bi tolloon. buñ sukkandikoo ci kàddu yi Amadou Ba moo yoroon jamono jooju wàllum bitim réew nee na yët na leen ndimbal lu doy pour mën leen ko jox. président jox na leen ku ci nekk $1000 muy 650 000 étudiant bu ñu jox 650 000 bari na. ci boobu jamono woy politiciens yi ak ustaas yi ku ci nekk di génne ay wax ustaas yi sax dem ba ci génne yenn xaddis yu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamonoy mbas. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne taawoon muy mbas fu mu feeñ cib dëkk bu ca dugg boo doon waaj a dem ca dëkk ba bu fa dem te taawoon ba jeexul bu ngeen fa nekkee bu leen ko génn. waaye état bu Siin seetaanul gone yooyu benn yoon ndax taxawu na leen gépp taxawu bu mat sëkk. xibaar ba daanu Sénégal wàññi premier kaawam di coronavirus fii ci réew mi ginnaaw bi Siin amee 3 mois ci mbas mi mu doon benn tubaab boo xamante ni mi ngi jóge ci réewum France doon ab étranger doon cas importé. Institut Pasteur wax nañu ne résultat yi dafa positif. mu jaaree ci aéroport international Blaise Diagne dugg ci li nga xamante ni mooy biir dëkk bi rawatina ci capitale bi di Dakar ñu yóbbu ko fee ca hôpital Fann fa lañ ko quarantaine ba am ci moom ay relation yu leer ak résultat yu baax te wóor. Sénégalais yëpp tiit jaaxle jàq ndax am nañ cas coronavirus mu dugg ci réew mi ñëpp commencé tiit médecins yi di dalal seen xel ku ci nekk di sensibiliser nit ñi jaarale ko ci ay série ay film ak lépp loo xamante ni boo ko defee nit ñi dégg la. malade bi ci boppam moo demal boppam hôpital ñu xool yaramam ndax température dafa yéeg put gi di xasan lépp signe buñ ne day dal nit commencé woon di ko dal. Sénégal am ci benn cas mu commencé rey lu toll ci juróom-ñetti junniy doomi aadama ci àdduna bi yépp rawatina fee ci Siin ba nga xamante ni fa la déparé. jamono jooju mën nañoo toog juróomi fan di soog a joxe cas yi nga xamante ni moom lañ am ndax Sénégal maîtrisé gul li nga xamante ni mooy feebar bi. biñ demee ba juróom-ñaari fan ci weeru mars ministre bii di Abdoulaye Diouf Sarr jaarale ko ci kàddoom ci Aliou Souare Diouf ne malade boobu mi ngi amuk tànn te boobu àdduna bi yëpp ñu ngi commencé di jaaxle waaye réew mi fexe na ba xeex ak moom ba gane ci yenn parti waaye jamono jooju malade bi commencé woon naa contacter ak ñetti personne ba jot leen a wàll ñoom it ñu nekk ci sous traitement yi ci kër docteur. wàllante bi di wéy fee ci diwaanu Touba benn moodu bu jóge Italie tudd Yaram Mar wàll ko fa lu toll ci 20 doomi aadama kaa yi di gën a law di gën a yokku di gën a am doole ci biir réew. message bi ma bëgg a wax daal dama doon bëgg sant di gërëm di wax ne bu fekkoonte ne tey mënoon naa taxaw ci bépp Sénégal ne ko jéggal ma daa ko def tayef amu ci man Sénégalais la yaakaar naa comme Sénégalais yëpp te am naa yaakaar ne am naa yërmande waxuma la sax d'abord ci sama njaboot lay commencé yaakaar naa du ma dem ba Italie dafa jël jàngoro bu toll ne bii am ñëw xëpp ko sama njaboot wala ba di ko xëpp ci biir Sénégal loolu awma yéene.
moom nag ñu ko doon saytoo yaramam fee ca poste santé bu Daaru Mannaan docteur Sylla yëkkati ci ay kàddu di dalal xel yi bu baax a baax ni malade bi mi ngi am tan ne sénégalais yi respecté li nga xamante ni mooy mesure barrière yi. après fukki fan ak juróom coronavirus kaa yi di law kenn mëneelu ko téye mais ñenn ci askan yi taxutoon ñu gëm li nga xamante ni mooy feebar bi. ñun nag tiitu na coronavirus ak sama waa kër tiitu ma coronavirus xam naa dëkk bi daal moom jàmm doo nga fi am. Touba doonoon dëkk bi jaaxal ñëpp rawatina nguur gi ñu jël ci ay matukaay yu mat sëkk teg ko fi ba ñenn ji nga xamante ni sax njëkkoon nañ leen fay quarantaine sëñ bi yëkkati benn koppar ak alal ak ndimbal ju bari dimbale leen ko. ci boobu contexte ci lañ amee li nga xamante ni mooy màggalu Touba adduna bi ñu bëri di dajee fee ci diwaanu Touba ak mbas mi waaye xalifa bi yëkkati ci ay kàddu taxaw ci taxawaay bu am solo. ndax ren jii kat xam ngeen fi adduna toll waaye Serigne Touba wane na ci xar baax yi mooy ñëpp ñëw nañ yàlla aar na leen ci jàngo bañ delluwaat ci jàmm. waaye noonu mu ko waxee noonu la amee ndax bi mbas mi jàllee rek dafa mel ni kaay coronavirus yi dafa wàññeeku mbas mi dellu ginnaaw ba tey jii ñuy waxaat deuxième vague ci biir Sénégal. waaye biñ demee ba 31 mars 2020 ci la Pape Diouf wàcc li nga xamante ni mooy liggéey président Massir boo woon ci waxtu 19h45 bisub talaata ñu jénji ko ci armée lu Yoff moom la Covid 19 bi njëkk a tëral ci mim réew. bañ demee ba bisu ajjuma ñetti fan ci weeru avril ci la ñaareelu nit ci doomu adama faatu ci Covid 19 bi ci Sénégal ci waxtu 20h waaye ci yooyu semaine ci la ñàkk bànqaas gu mag muy Golbert Diagne te mu dëkkoon Ndar le 3 avril 2020 ci moom it waaye Covid 19 bi tëralu ko feebaru boppam la woon. ba askanu Ndar sax yeggoon ci ne dañ koy tuddee li nga xamante ni mooy pont Ndar bi waaye mujjul antu. Babacar Touré moom it ñu ñàkk ko muy bànqaas bu rëy ci biim réew mbas mi yóbbu ko laaxira ginnaaw Pape Diouf ak ñeneen ak ñeneen ñam ci topp ñuy ñaan yàlla yërëm leen te xaral leen àjjana ñi ngi ko jënc fii ci Touba. ñi doon yëngu ci wàllum politique tamit mbas mi bàyyiwu leen ndax bëri na ñu ci tëral ñenn ñi rëcc mën nañ cee tudd kenn muy Amadou Bekay Diop di meeru Ross Béthio moom it moo ko yóbbu laaxira dad yi jàmm ak pexem yàlla ak dogalam waaye médecins yi def nañ luñ mën taxaw ci taxawaay bu am solo waaye yàlla moo dikk ak dogalam ba yóbbu leen mais lu mënta ñàkk la. ci jamono jooju président Macky Sall ànd ak Aly Ngouille Ndiaye di ministre bi yoroon wàllum biir réew mi ñu taxawal état d'urgence ak li nga xamante ni mooy couvre-feu ci mim réew à partir de 20h ba 6h du matin. biñ demee ba 12 mai ñu jëlee ko ci 20h ba 6h du matin yóbbu ko ci 21h ba 5h du matin ci biir réew mi yëpp waaye biñ demaatee ba li nga xamante ni mooy 7/6/2020 ñu jëlee waat ko ci lu 21h googu yóbbu ko ci 23h ba 5h du matin waaye biñ demee ba ci weeru juin le 30 ci la couvre-feu daal di jeex ci mim réew. ba tey bépp oto boo xamante ni da ngay transférer diggante région ak région ñu daat koy dakkal ci biir réew mi benn demut benn dikkatul kuñ ci jàpp ñu daal di lay alamaan teg lay daan ndax lan ba ñu law Covid 19 sol masque far force la woon di raxasoo ak gel ñu tëjoon yenn ci ay écoles yi depuis le 15 mars jàpp le 4 mayo ak le 2 li nga xamante ni mooy juin ngir ñi nga xamante ni dañ doon def examen pour le 25 juin ñoom lañ ko jagleeloon. yemul ci ñooñu kese ak ñi nga xam ne dañ doon dajaloo ci yenn ci bërëb yi te duñ sàmmoonteeg li nga xamante ni mooy mesure barrière yi ñu aaye woon bépp ndaje niki noonu ci lañ gàntalee màggal Kazu Rajab ak yeneen yu doon xew ci biir dëkk bi. biñ demee ba ñenn ñi sonn ci mesure yooyu ñu commencé di fipp di wàcc ci terrain bi di wane seen naqar président Macky Sall dellu ginnaaw ci mesure yooyu. gan gu bañee ñibbi te mënuloo taxu da ngay xool nooy dëkkee ak moom. ci noonu ci lañ ubbeewaatee jàkka yi ak jumaa yi nga xamante ni tëjoon nañ leen ci jamono jooju noonu ak yenn ci église yi kenn demutoon fenn ngir lan bañ dajaloo ci mim réew waaye teewutoon ba tey cas contact yi mi ngi doon law ci biir Sénégal. ci jamono jooju Diouf Sarr tegoon na communauté boo xamante ni ñoo yor wàllum recherche képp koo xamante ni yaa ngi wër di yàq xelu nit ñi naan corona amut ci mim réew ngir lan pour mu law fi lépp loo xamante ni daal da daan tax coronavirus di law jëloon nañ ci ay mesures ba loolu du mën a àntu ci mim réew. Sénégal topp na ci ginnaaw professeur français bii di Didier Raoult ginnaaw bi mu waxee ni Nouvelle-Guinée day faj li nga xamante ni mooy coronavirus mu indi woon coow lu bëree bëri ci mim réew ak bitim réew ba ñu bëri nanguwuñ ko woon
mais Sénégal bi mu ko commencé utiliser gis na ci jàmm gis na ci avancement. garab yi nag gis nañ ne ñi ñu koy jox ñooy gën a gaaw a wér parce que fukki fan ak genn wàll à peu près la ñu wér ñi jëlool garab yooyu ñoom dañ def fukki fan ak ñett. lii rek dafa war a wane ni Sénégal war nañoo gën a taxawaat ci wàllum santé defar hôpital yi ak lépp loo xamante ni jumtukaay la ñu mën ko programmer ngir bu ëllëgee lii du ñu dal. Abdoulaye Diouf Sarr ministre de la santé et de l'action sociale fii ci mim réew jël na lu toll ci 67 milliards francs CFA def ko ci Covid bi yéegoon nañ ci ba jël yenn hôtel yi ak yenn ci base militaire yi di fi quarantaine yenn ñi ndax lan suñu santé hôpital yi mënu koo dékku lii lépp rek erreur la échec la waaye nag ministre bi yëkkati na ay kàddu nee nañ deuxième vague mi ngi jugaat ci mim réew. li ñuy wax deuxième vague boobu yaakaar naa ne fi ñu toll nii mën nañu réaliste wax ne ñu ngi si. ci biir deuxième vague boobu bëri na ñuy wax wàllum ñàkk yi muy vaccin yi nga xamante ni ñu ngi koy waaj a door campagne bi waaye réewu Afrique yi bëri na ci ñoo xamante ni jotaguñ ci Sénégal ci la bokk bëri na coow lool te egseegul ñenn ñi naan baax na ndax moo mën a téye deuxième vague bi ñu ci des naan baaxul day tax suñu njaboot gi duñ mën a yaatu comme liñ jublu ci wàññi africain yi. ci boobu jamono ci la docteur Aloyse Waly Diouf tekki ndombal tànkam jóge fi nga xamante ni mooy ministre de la santé et de l'action sociale dem ci OMS organisation mondiale de la santé le 19 juin 2020 bi ñu nekk loolu nag li koy waral mooy bànqaas la woon pàcc la woon amoon solo lool ci wàllum communication bi ak wàllum taxawaay bi ci santé bi ci biir feebar bi mu gënee métti ci la tekki ndombal tànkam dem fee ci organisation mondiale. ñenn ci sénégalais yu bari wax nañ ni sax bu fekkoon ne ñi ngi ci réew mu baax réew mu développé réew moo xamante ni jub moo fi dox kon Abdoulaye Diouf Sarr tekki na ndombal tànkam bu yàgg xañ na sax yenn cas yi décédé yi amuñu ko mais ni ñu yoree mbas mi seeni sàggan la ndax dem nañ ba askan wi découragé te ñoom rek ñoo ko waral ndax corona business kon nag mbokk yi 2020 mi ngi noonu ñu ñaan yàlla mu bàyyi ñu te dem na dem rek te bàyyi ñu ànd ak 2021 mu doon atum naataange at mu ñuy jik atum barke. mboolem sénégalais yi yëpp fu waay mën di nekk rawatina yéen ñiy safoo suivre chaîne bii di VVTV di leen gërëm di leen jaajëfal di leen jox dig daje ba beneen yoon jaa ngeen jëf.